avec votre émission doxantu. ñëpp xam nañ ni que sëñ bi actuellement nii dafa teg ay règlement yu bees yoo xamante ni tey bu ñu sañoon mu wax ñu ci xalaatam ak nuñ ko war a mën a dundee ba tey kenn ku ci nekk ci ñun bu demee ba Touba du ci am benn problème ak Baye Fall yi nga xamante ni macha allah ndigal rek la ñuy topp. xanaa damay wax ne auzu billaahi mina seytaani rajiim man de maa ngi tudd Elimane Ngom waaw dëkk ci Touba Refane maa leen di ziar bu baax waaw di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp te di leen ñaanal jàmm te koy sàkku si yéen di ñaanal Sénégal yëpp saa borom def fi jàmm. ni ñu xam nga déjà màggal gi moo ngi ñëw te leer la na ni sëñ bi dafa teg ay règlement ñu xam nu ñu war a solo suñu demee nu ñu war a comporté woo ba dara du leen ci fekk. waaw ma leen di wax ne nañu jëfe li sëñ bi wax rek parce que jëfe moom maanaam jëfe moom ndigal quoi maanaam ndigal jëfe comme que sëñ bi bëgg moom daa bëgg ñun ñëpp ñu jëriñu kon loolu mënuy tere yëpp nañu góorgóorlu ba saa su ne ñu defe ko comme ni mu ko bëggee rek waaw nañu yiw te sol lu rafet tegi newu waaw ñi mën a jàng xasida nañu jàng xasida. nan nga gisee xale yi nga xam te ni ñoom bala ñu jàpp ni que sol lañ lu rafet rek foog mu sexy soit ñu def ay décolleté wala def loo xamante ni seen ween yëpp day nekk ci biti soit ñu sol loo xamante ne ay fant yoo xam ne ay n'importe quoi la. xam nga tey jii bu ñu ko defee ak li leen ci war a mën a fekk. waaw xanaa moom di leen wax ne ñoom nañu sol yiw na te neex naa gis mais sol loo xam ne nii moom wax dëgg yàlla moom sa cër yëpp mu ngi ci biti loolu wax dëgg yàlla kenn rafetlu ko. c'est pas du respect quoi. waaw du respect sax nag ak ku mu mën a doon même Ndakaaru gu yeeg fépp ci mën a doon jigéen da ngaa war a yiw respecter sa bopp waaw. mais xam nga tey dañ ne Sénégal ñoom xamuñu ku tooñ ku fayu lañ xam tey par exemple da ngay sol loo xamante ne tegginewul wala santaane wuñu ko léegi boo defee loolu Touba après conséquences yi la ciy fekk après ñëpp dañuy commencer quoi di mamb Baye Fall alors tel n'est pas le cas. waaw wax dëgg yàlla ñun de ay Baye Fall lañu waaw ñun moom ay Baye Fall lañu te wax dëgg si yàlla ñun buñ sañoon képp ku fay ñëw di nga sol lu teginewu ñun de moom loolu la ñu bëgg te noo ngi wax itam ñoom ñëpp képp ku fay ñëw na nga def li sëñ bi santaane solal lu yiw man de maa ngi ko ñaan sama mbokki jigéen ñëpp sama yaay Fall yu baax a baax yi maa ngi ko ñaan ñëpp képp ku fay ñëw daal na nga jàpp ne Touba nga jëm te wax dëgg yàlla moom lu yiw rek la ñu fa bëgg waaw te sëñ bi loolu la ñu digal nañ ñuy dox ci lu baax di sol lu baax di sol lu normal waaw parce que ñun moom wax dëgg yàlla loolu rek la ñu bëgg kon nag dañu dimbal te yàlla tax képp ku fay ñëw rek na nga yiw. macha allah kàddu yi rafet na en plus ñoo ko déggandoo gëm naa ni que dinañ ci jariñu keneen ak keneen aussi dinañ ci mën a jariñu ñu ngi leen di ñaan yéen ñi nga xamante ne dañuy dem màggal ñun ñëpp lenn moo ñu fa yóbbu muy diine gi te j'espère que ku ne diine ne yiw ndax diine ak yiw ñoo ànd ñoo ngi leen koy ñaan xam nga en plus kontaan nañ trop sax ci déglu bi ak teewlu bi. sa dernier kàddu quoi. waaw sama dernier kàddu waaw maa ngi leen di seere bu baax yéen ñi fa fekk fii parce que nag wax dëgg yàlla li ngëneel la quoi man yomb moo sax di wax ci ay médias yi. dëgg la Oxygène ñoo mel noonu. waaw nag waaye nag man damaa kontaan ci yéen bu baax yàlla na leen yàlla fay te taxawu leen parce que li ngeen di dox nii moom wax dëgg yàlla moom aw yiw la quoi kon nag yàlla na leen yàlla taxawu te sam leen ar leen yéen a xam li ngeen bëgg yàlla na leen ko yàlla defal ci barki Sëñ Fallou. macha allah kontaan nañ léegi ñu tàggatoo bu dul bu mujj merci beaucoup waaye kontaan nañ trop merci.